non pas. dépense li ci des bareetul de. daba loolu nu mu mun a amee. ah pas marché bi dafa metti soo demee li nga fay gis ak li nga fay gis suba du benn. non attends daba nañ waxante dëgg quoi tay la 22 xaw ma la 23 dépense su 1 mois nga may wax li si des bareetul ah non loolu man mënuma ko dégg quoi xam nga man ak yow rek ñoo nekk ci kër gi yow da nga war a économiser dépense bi da nga ko war a sakkanal. mais pas du ci man marché bi la. non non daba bu ko jiiñ marché du marché bi ñëwut ci kër gi di la jaay yaa yor sa xaalis dem marché ba di jëndi yaa war a économiser sakkanal. message bu ñaaw bi ma envoyé moo ma neexul. maa ngi saxana li ma mën. parfois sax duma fi ndékkee. doo fi ndékkee kenn weddi ko waaye man damay lekk ba suur sax sa jabar laa gis nga marché ba demoo fa man maa fay dem. xam naa li fa ne. marché ba demoo fa de. mais danga maa gën a xam li ne ci marché bi dama. mënoo koo xam na xëyoo dem marché. non attends man xam naa sama copain yi li ñuy joxe. sama copain yi xam naa li ñuy joxe seen dépense quotidienne daba attention man dama la teg ci ay conditions yu excellentes laa la teg. kenn weddi ko de waaye sa copain li ñuy joxe yow sa yoon waru cee ne lijjanti li nga may jox moo gën keneen li muy jox ma koy lijjanti. fii Sénégal la lu yokk ñëpp la yokkal. gis nga man damaa sonn damaa tay li ma mën maa ngi koy def bu la tollee noonu nga jug dem marché ba. nga ne la bu la tollee noonu nga jug dem marché ba yow lan la. indi jox ma xaalis bi jox ma dépense bi indi dépense bi jox ma dépense bi jox ma léegi ma dem marché man ndugg nga ñëw gis. jox ma léegi jox ma ko waaw jox ma ko jox ma xaalis bi jox ma léegi ma nduggal la. defal naa ko ma fukkat sama loxo bi waaw bul fukkat sama loxo bi rek falaa yam demal soo demee di nga xam marché ba nu mu mettee. daba dem naa marché ba ñëw gis nga xoolal dugg bi yaa ngi gis gis nga xoola ponkalu kaani salade yi ah yaa ngi gis ah soble loo si xamul batanse man duma ko lekk ah mais day jox ceeb bi gu duggaale naa ko yaa ngi gis naajo xuluñu wala tamaate njamb bàyyiwuma dara jëndaale naa sax kilo yàpp ak genn wàll 1,5 kilo yàpp xar ba pare desewaale tamit weccet gis nga wala gis nga li ma dese ci li ma yóbbu woon. xidi ma sa weccet bu ma ko wan du am nga fullaay jug baaxantu dem ba marché ba. waaw jugal am fullaay dugg ci waañ bi togg rek nit ñi leen. dama man ma dugg ci waañ togg te yow ngay sama jabar ne fi man ngay toggloo ci ay dugal ci waañ bi togg. wax ju bàyyi ji dama énervé. waaw d'accord amul problème amul benn problème. non yow ni ma waxee nii moom mën nga togg de. man togg rek laay def. non ni ma ko waxee nii ni ma ko décortiquer nii benn non togg laa xanaa xamoo man toggaloog laa. nga ni moom rek laay def. man xoola moccaataloog laa. déedéet damay añ ba moccaat gis nga ceebu jën. waaw bu àggut ca penda mbay ja rek des na. tey jeex na tàkk. te gis nga jigéenu léegi. munuñu togg. dañuy orne rek. déedéet du bi. bii ku du cumbaara riir ci loxo bi. excellent mi koy wër tey bu ma la ceebal. waañu wang laa fi yor. tey jeex na tàkk. kii moom te xëy na xam ne maa ko gën a baadoola. ma koy arrangé rek muy déranger. yow nga toog bañ lay saga doo am ful laay mat. li nga xam ne neewoon naa la ceeb rek laay def. te loolu laa gis sa taraase soble rek benn la. sa taraase soble waaye rek kii kan la. non kii sama jànq la quoi xam nga moom bu xëyee moo may ménager defaral ma kër gi raxasal ma et tout xam nga. tuuru tey jii yor ñoo defal dara. lii moom dafa yomb trop. waaye yow. looy xaar ci takk jabar nag. jot na. neel tacci yow ku la may succès ak osé nga dugg sama waañ naan dangay togg. yow xoolal kii ku fuy la. yow doo yemale sa mbindaan mi osé wu. ku fuy man
tribul jeeg nga fekk ma sama kër. yow xanaa doo simple binda. may ma ne faax moom sama kër nga naan ma mbindaan. daba bu ma laal. daba yow laay waxal. yow maa ngi yor kii lay waxal. Eh, jarul nga di nga dër. wax na dëgg sama jabar la. di nga dër. wuy ma dinaa ko réglé daba yow laay waxal. bàyyi ma de. yow góor gi lii nga ma waxoon. xam nga ni soo ma waxoon lii duma ñëw ci sa kër gi mukk. xoola yow yaa tax nag. xam nga mbindaan yi sax boo tasanteeg ñoom ci mbedd bi waxaale ak ñoom dinañ la may ba suba. mais yow ñu for la ci mbedd bi rek. nga kii xam nga may ma ba ma wax xam nga mbindaanu gaynde dafa am. waaye man jéegu gaynde laa. yow fees naa sama place mel naa na ma war a mel. yow dama xoola dama bëgg nga réglé. man kenn faruma maay ñami cappi sa kanam. kenn faruma. daba wax na dëgg faruma de. sa da kaa farul jéegu mbedd bi nga doon. yow jéegu mbedd nga man kenn faruma. yow kii xam nga ni sama ngontu sax xajut ci moom. man duma wax ak yow muy defanteeg man nii man jeeg dañ koy fekk jeeg dëgg dañ koy fekk ca fañ ca war a ka takkee. man jël ko indi ko ci këram mais yow jeegu mbedd nga. yow jeeg bu bon nga. mbedd yow dañ yaa for ci mbedd. xamoo fu ma ko man nag yaa for ci mbedd jeeg bu bon bi nga doon. génne sama kër laajuma la génne sama kër. jeeg bu bon bi ngeen doon nii rek ngeen doon. te du ngeen kër jàmm nangu jëkkër. daba yow da nga am loo wax ak moom. dama la bëgg nga xamal ne la da ngay sëy dara weesul de. da ngay sëy da ngaa war a régler bañ a jaay di ma jaay ay affaire ak yooyu man damaa capable damaa sañ. soo capable may sa jabar am naa droit lu ma neex ma jaay la ko. lu la neex nga jaay. waaw. lu la neex nga jaay fii naa fi war a daagu beneen jéeg du fi daagu. yow sama lafu sër bii laa la fas te mënoo ci dara déggoo ma de. sama jéeg sama xarit. waaye yow jànq yéen doon yaa def nii. maa ngi nii rek. jànq ñeme gën tey baax na. namm namm naa la nag. mu yàlla namm naa la. asalaamaaleykum waa. sëñ bi na nga def. na ngeen def. jàmm maa ngi si laay. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. alhamdulilah. naka waa. yow de gisanteeguñu. nga def waaye wuy ma xale bi namm naa la. sama doom sama xarit. dëgg la. nii rek nga def. simple ko rek. namm naa la jël seeti naa doom heure bu ma ñëwee nga nattal ma ceeb. nattal ma dawlin boole ca saabu booleeg nag la ngay tibb di ma jox ci sa xaalis yàlla sa jàmm yàgg. wuute nga ak gegg wala kaana ji ci koñ bi de kër goo xamante ni man mu fa duggee ceeb ba sax man dama cay néega dugal sama loxo bi ndax tuuti wër na yàlla. wala kaana yi ci koñ bii man yàlla na ma yàlla musal ci ñoom ñenn ñi nag moom man damaa wax fi mu ne ba sama gémmiñ ngi fuur ndax àtte xeex dóor guddi dóor bëccëg waaye xam nga li ma indi sa xarit indeeti naa heure bu ma ñëwee nga nattal ma ceeb. nattal ma dawlin boole ca saaba ak sa poset sa xarita ngook soxna si nga baal gis nga ceeb bi may dundee fii pour man la ak sama kër nga baal jërëjëf jànq endo maa ngay dem te sama gar mi balaa jëm rek xam naa ni kooku moom daal di si moom macha allah Caroline damay jox kilo ñaat téeméer bi laa wax de ca laa jëm kon boog maa ngay dem. waaw. fii moom dëkk bi lu mu naqari ñiy def yëf a ngi def yëf ba léegi kon baax na maa ngi dem. bu ma lay wax ne la dépense bi jaarul yoon rek nangul ne jaarul yoon. làmmiñam bi dama kaa ragal ndax day dugg ci kër jàmbur di wax fii comme tey jii lii ma ko defal dina génn dem wax ji ko feneen. moo tax waaw loolu doo nga tax saa yu fi ñëwee ma yëkkati li ma am as tuut jox ko rek mu dem mais du dara. yow làmmiñu kii ngay ragal wala man nga war a ragal ah léegi dangaa ñeme sama poos ragal làmmiñam mais pour lan nga koy ragal ba mu nar la tasloo sa sëy lii yëpp lii ko indi. làmmiñam bi rek. communication warta manqué ci couple. dëgg la. non bu ma wax dëgg la quoi man dama lay wax nga may wax ay dëgg la ay baal ma. di jéggal xoola yëfu lii nga xam ne depuis sama ñoom maam laa ko gëj a gis. ay sukk di baalu nii di sukk nii di baal ma toujours rek baal ma daba man musuma laa wax baal ma nañu waxante dëgg nag man mus naa la wax baal ma sama naw la nga nag non wuy ma xaaral ma xas la tuuti sama naw la nga nag wuy ma sama naw la nga nag yow rek yaa may baalu man musuma laa baalu pourtant nit laa ngay nit nag ma am xel nga am xel jigéen matul bon bu déggal prétexte yooyu jigéen matul soo bëggee lijjanti sa problème mat soo